suite bu baax baa ngi nii cay Moget. baax na maanaam lu ñu waxante woon ci prix bi c'est bon. lépp baax na léegi suite bi tamit délage boobu tamit baax na. baax na ok amul problème. léegi noonu waaw yëpp benn tour bi first class la. def na ñaari first class. dina ko yóbbu New York ba yóbbuwaat ko tamit Sénégal ak first class. ok suite baa ngi nii 3 millions jox nañ la ko. ok donc ñu ngi baax léegi ñun dañuy dem léegi liggéey focus ak tailleur. ok all right thank you let's go Bathie let's go. lépp baax na léegi suite bi tamit délage boobu tamit baax na. baax na ok amul problème. léegi noonu waaw yëpp benn tour bi first class la. def na ñaari first class. Flex benn star. Viviane da nga trahir mafia bi da nga ko trahir yaa sa doom. you know me you know what I'm saying yaa ma gën a naw moo géet indi na la New York daga la ticket ba Sénégal indi la New York nga ñëw Las Vegas war a. il faut waaye.